أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen di topp suñuy jotaay di leen wax ne am nañ mbégte lool ci appel yi ñuy gis ak message yu whatsapp yu bari yi ñuy gis. xëy na message yi mooy bari ba mënuñoo tontu ñëpp rek waaye xam leen ne mbégte mi ñun ñoo ko bokk. tey nag mbokk yi dañ leen fas yéene indil benn secret nopp boo xam ne saara alquran la bu yéeme muy wal xasri innal insaana lafii xusrin ba aaya bi jeex. nopp goo xam ne képp koo xam ne defe nga ko nii ñu koy waxe nopp nag li may wax toujours rek heure buñ ko joxee nañu xam ne aajo moo tax ñu joxe ko. aajo nag mooy yenn muy jëkkër ak jabar joo xam ne ñu ngi sëy waaye jafe-jafe bari na seen diggante, wala ñaar ñoo xam ne ñoo ngi nekk te am yéene mbébét mariage am ci seen diggante. lu dul lii nag képp koo xam ne def nga ko ñu nga day kii attention bu baax a baax a baax, ndax conséquences yi si nekk bari na. mën na tëj nit ki, mën na waral ak gàtt fan ci nit ki tamit, kon nañ ko bàyyi xel bu baax. xanaa dañ lay wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar, mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dañuy def listixaar à distance. yow mi nga xam ne tamit da nga bëgg a xam sa rawxaan wala nga bëgg a xam sa sarax wala nga bëgg a xam sa biddiw, boo ñu contacter rek incha allah rabbi ñett yooyu yëpp di nga ko xam incha allah. ñi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro bi incha allah rabbi dinañ leen wax condition yi nga xam ne moom la ñuy bokk ci groupe bu whatsapp bi incha allah. ñu bëgg a ñaanlu tamit kuñ si jokkoo ak ñun rek dinañ la si jàppale bu baax a baax incha allah. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi. secret bi da ngay bind saaru alquran bii ñuy wax wal asri innal insaana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. wal asri boo ko gisee am na juróomi saat. wal asri innal insaana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. boo ko bindee nii ubbi saat yi nekk ci biir yëpp, saat yi boo ko yaatalee nga jël seen ñaari tur nga xadat ko. boo ko xadatee lim bi nga xam ne moom na la jox moom ngay dugal ci biir saat gi. boo noppee kayit bi da nga koy lem nga wut ñetti buum, mooy ñetti wëñ yi nga xam ne moom la ñuy ñëwee. wëñ gu ñuul, wëñ gu xonq, wëñ gu weex. nga jël wëñ gu ñuul gi mooy jiitu nga lamas ko ci téere bi, lamas ko ci ba téere bi feeñatut. nga jël wëñ gu weex gi teg ci lamas ci ba wëñ gu ñuul gi feeñatut. nga jël wëñ gu xonq gi mujje ko dégg lamas ci. boo noppee jëmmi téere boobu ngay jël nga dem ci béréb boo xam ne béréb la buy tooy toujours nga suul ko fa. moom amul lenn looy werlu, boo si lamasee yooyu rek ba suul ko fa incha allah rabbi moom diggante bu gàtt nga tàmbale di gis effet incha allah. kon secret bi mooy bi nga xam ne moom lañ bëggoon a partager ak yéen tey incha allah. di la wax yow miy seetaan bu fekkee ne abonné ko nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga mën si jot.